Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Fan yi ñu koy dundu danaka ay semaine wala sax luko wess wala luko neew. Waji wala ñi jog di neena dañuy caricaturiser wala dañuy saboter wala dañuy ré l'islam ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñun julit ñi ñu bari wala ñun ñep jog nañu mer lolu yoon la dafa war ci julit su déggé lu melni wala mu gis lu melni taxaw ci am ci jot am ci taxaway bu leer nañ fessel ko. Waye dañu wara xamne li tax ñu mer wala tax ñi wax du questionner dessin bobu mom dafa dessiner yonent bi sallallahu alayhi wasallam du questionner koku nek ci dessin bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam la dedet mom xamul yonent bi bakoy dessiner ñom xamuñ yonent bi bakoy dessiner luñu metti li tax ñuy nakarlu li xew moy que ne mu am sañ-sañ dessiner ay tiaxanam askane ko ne yonent bi la wala askane ko ci l'islam lool mo ñu metti sañ-sañ gogu mu am ak xébaté gi mu xép julit ñi ak xébaté yabaté bi mu yeb l'islam ak julit ci kaw suuf yépp lancer ben défi bo xamné bi sampu ndëndëm di jakarlo ñom wax limu wax lool fofu la maître bi nekké su loolu amé nak ñun duñu def ñom li ñuy def de l'islam daf ñu ko téré yalla dafa wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu allaha adwan bighayri ilm donc ñi di bu len saga ñun ñu xamné gëmuñu yalla so len ko defé ñom ñu saga yalla ngir nono ak ñak xam bu len dessiné bu ñu wax ci ñom lo xamné waruñ ko wax ñun dañ ñoo yemal rek idfa billati hiya ahsan waaw dañu xex ak ñom dañu wax ak ñom ci wax li ñu wax dañuy tontu waye duñu dessiner duñu caricaturiser duñu wax dara donc buñu def lolu soko defé ñom mën nañu yégal seen ton parce que ñom samuñu ci lolu yalla samuñu ci denen samuñu ci nité dégg ngeen responsable bu toll ni nit ki toll di waxé ni muy waxé hada wallahu a'lam.